salaamaaleykum sama gars yi bëggawaan naa leen ziar leen bu baax a baax di leen jaajëfal gaa yëpp di leen fàttali rek ne yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee gan nga si seen bi ngay doog a seetal suñu vidéo nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo dañuy ñëwaat yow si beneen nouvelle astuce rek naka ngay sauvegarder say contact sa biir Google sa biir compte nga bëgg a sauvegarder say contact naka nga koy defee si application bi di contact te Google moom ko naka nga si sauvegarder say contact am na 2 méthodes nag daan la ñëw si ñaar yëpp ñëwal na naka nga koy defee benn bi si application bi benn bi si sa téléphone nga koy jaare pour sauvegarder say contact sa compte Google loolu soo ko bëggee c'est facile on va ñu dem Play Store ñu wan la application bi léegi boo xoolee ñi ngi Play Store ni dugg na Play Store boo ñëwee Play Store ni dañuy ñëw si barre de recherche bi suñ ñëwee si barre de recherche bi dañuy tapé ñu def contact xanaa boo xoolee moo nekk nii sax contact waa ñu cliquer si ndax mu gën a gaaw automatiquement dañuy générer contact bi lié ak Google bi ñu cliquer si voilà ñun nag téléchargé woon nañ ko ba pare boo xoolee moo nekk ni application bi boo ko téléchargé bu wàccee nii lay mel téléchargé woon nañ ko ba pare voilà yaa ngi gis waa ñu dugal si à propos di application bi pour wan la application bi efficace am numéro version bi moo nekk ni dernier message bi moo nekk ni le 4 mai 2021 donc dernier message bi léegi de 500 millions personnes téléchargé nañ application bi créé bi yàgg boo xoolee ñu ngi koy créé le 7 décembre 2015 par Google quoi te application bi Google moom boo ko sauvegarder nga léegi ak sa compte Google heure boo perte say téléphone wala dara boo installé application bi même compte bi di si connecté da ngay amaat sa contact yi si sauvegarder woon yëpp nañ koy amaat. On va ñu démarrer message d'ordre bi ñu def partie dem dugg ci application bi on va ñu chercher application bi ñu dugg la wax la nag nga ci sauvegarder sa contact application bi moo nekk nii léegi dugg nañ ci application bi ñu duggee ci application bi nii lii lépp contact yi ci suñ piis la nekk léegi ñun dañ ko bëgg a sauvegarder léegi dañuy cliquer fii ci kaw logo bi nii mu génneel ñu générer ñu fii suñ compte yi am suñ ban compte lañ bëgg a sauvegarder suñ contact yi nag par exemple ñu jël suñ compte bi ñu cliquer ci waa ñu patienter léegi ci compte bi leen bëgg a sauvegarder suñ contact yi léegi bu fekkente ne compte bi leen bëgg a sauvegarder suñ contact yi ban def nañ ko suñ compte bi léegi dañuy cliquer waat fii mu defal la fi 3 traits yi aussi cliquer nga ñëw paramètre suñ ñëwee paramètre ñu avancé nii ba tolloog fu mu defal la importer léegi boo cliquer importer daf lay laaj ndax numéro yi xamante ne si ne da nga ko enregistré si PC ci sim bi nii soit nga enregistré ko sim Orange bi wala Free bi si Tigo bi léegi si ban kii léegi ñun dañoo bëgg numéro yi xamante ne si ne moom lañ sauvegarder sunu piisu Tigo bi leen bëgg indi suñu compte bi léegi ñu cliquer si cliquer automatiquement da ngay def OK dafa OK nga bàyyi daf lay koseel contact yi xamante ne si ne moo nekk sa biir piis Tigo bi yëpp la lay koseel léegi nag pour nga def fii nga def importer enregistrer léegi dañuy ñëwaat yow si beneen méthode bi xamante ne si ne bu la mën nga see sauvegarder tamit say contact nga sauvegarder sa biir compte bi léegi on va dañuy ñëw si téléphone fii ñu def si clavier bi
par exemple ñu def suñ numéro pour defee suñ numéro pare dañ koy bëgg di sauvegarder suñ compte pour buñ pertoon suñ téléphone heure buñ connecté waatee ak suñ compte bii rek dañuy amaat suñ numéro yi facile te dañ koy amaat bépp numéro bu xamante ne si na sauvegarder nañ ko si. léegi dañuy ñëw dugal suñ numéro ñu essayer sauvegarder ko. léegi composé nañ suñ numéro pare suñ composé suñ numéro pare ñu def créer rek wala ajouter une contact ñu def ajouter une contact nga defaat fii créer ñu andil ñu fii ajouter une contact ñi ñëw fii créer un nouveau contact cliquer si automatiquement bu si cliquer boo xoolee daf ñuy indil fii nii si kaw fii nga xamante ne si ne moom la def compte Google léegi da ngay cliquer nii soo cliquer nii dina la indil sa compte yi nga am sa compte Google yi nga am dina la ko indil wala soit nga yor benn compte dina la ko indil fii ak sa sim yi boo bëggee ak sa téléphone boo ko bëggee enregistrer si sim bi nga def Tigo bi wala Orange bi soit tamit boo ko bëggee enregistrer si téléphone bi pour nga enregistrer contact bi mu nekk si téléphone bi mais loolu tamit duñ ko conseillé kenn na boo perdre téléphone bi numéro yi day àndaal ak moom léegi da nga koy enregistrer si compte Google bi moo gën a nekk en sécurité puis du ti mën nga si enregistrer mu yàqu wala dara da ngay perdre numéro yi léegi daal nga enregistrer ki sa benn compte léegi boo ñëwee nga dugal nii nga enregistrer ki si compte bi soit nga enregistrer ki si compte bi boo defee nii automatiquement nga cliquer si nga def son nom par exemple Omzo nga def sauvegarde enregistré boo xoolee compte bi lan que sauvegarde xamante heure buñ pertoon téléphone buñ connecté waate ak compte bi rek dañ koy amaat nice nga def sauvegarde voilà automatiquement day sauvegarde te heure boo pertoon téléphone bi da ngay boo enregistré waatee compte bi rek automatiquement ak bépp téléphone boo ko mën a enregistré da ngay amaat compte yëpp. voilà j'espère que na astuce bi leer na te loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel bu fekkente ne nag gan nga si seen bi nga abonné comme noonu nga laal cloche de notification yi pour nga bañ ci manqué suñu yeneen i vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.